man la meloon. Sëriñ Tuubaa dafa doonoon ku digg doomu ab taxawaay, gàttul bañ naan ak ndaama la, waaye guddul bañ di ko melal ci ni am njool la. mu doon ku woos aw yaram, waaye ci biir woos gépp it ku amoon yax la. ku ko gis da nga xam ni dafa dundul, dafa lekkul naanul, waaye bu dundoon ku am jëmm la. mu doon jëmm ju xeereer, bu daan doxit day dox dox bu gaaw, doon ku sawar, doon ku rëy am xel te yaatule ko, doon ku am ak yëg, doon ku set ci aw yaramam, waaye doon ku set ci ay yére yi muy sol, waaye set ci béréb bi muy toog. dafa baaxoo woon it di kaalawoo kaalag somóor, te kaala goo xam ni mooy kaala goo xam ni dafay mel ni lu ëpp ci kanam gi day muuru ba muuraale tuñ yi. mu daan sol col gu weex, di kaalawu kaala gu weex, di sol dalli karbat, dàll yoo xam ni ci dénk dañ koy defare ak der. mu doon ko set ab xol, doon ko amuk ñeewante ci nit ñi, doon ko amoon yërmande ci ñoom, doon ko sawar moom Sëriñ Tuubaa. mu doon jëmm joo xam ni bu masaan soobu aw yoon du geesu, dafay dox jawal rekk fi mu jawal. bu demee ba mënta ñàkk geesu danaan wël bët jëmm jëpp. doon ko bëgg xam-xam, bëgg boroom xam-xam yi, bëgg boroom xam-xam yi adab yi, bëgg woykat yi, di leen jegeñal boppam.